Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. nag la imam ak ulema yi nga xam si nag waxtu yi daan jot seen suukaru koor ci njiitu réew mi ñoom ñëpp ñëwoon nañ fa nag ngir di xaar lu ni mel waaye nag seen loxoy kese lañ ñibbeewaat tax nag ki leen jiite di imam Omar Diène di ko fàttali président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu teewlu ko Mamadou Sy. nit ñi xaar secours la secours bu mag te ñoom bokkuñu ci bourse familiale bi donc imam yi dañuy compter trop ci aide boobu d'un montant de 50 000 francs la bu ñëwee ci la ñuy président dafa ngeen jënd ci seen muuru koor jënd ci seen añ donc ren malheureusement loolu nekkagut ñu ngi xaar daal pour président oo ñu ci wala mu dimbali ñu ci wala mu seet nu muy def tamit pour imaam yi bu ñu ko jotee ñu mën a passé fête bi ndax ku woor fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent maanaam daal benn weer yaakaaroon ci nag pour mën a korité jënd sa muuru koor jënd li ci war ak kër gi yëpp def ci loolu nag daf ñu doon dimbali. bu tabaski yi jotee it président daana def loolu it ci imaam yi ci pour tabaski yi ñun sax ñu ngi wax ñaan président Diomaye au lieu de 50 000 pour tabaski bi mu def ko 100 000 ndax xar jaratul 50 000 te imaam yi amuñu doole. mais dañ ciy compter ndax sarax buy ñëw la depuis temps Senghor ba tey saisir nañu président de la République par écrit pour signifier ko situation bi mu xam ko parce que c'est une méconnaissance de la situation loolu moo ko lié.